no tambe no rangala dimpanango. salaamaaleykum maa ngi leen di dalal ci seen émission héritage ak Awa tey nag ma nekk fekk tonton Jo Diop ñu ràññee ko ci Sénégal ci wàllum sport mu nekkoon ancien coach équipe Sénégal tonton Diop maa ngi lay nuyu di la dalal. di la fay ti sa sant di fay di nuyu tam lépp loo xam ne sa taxandeer la di ñu gis di ñu xool di ñu déglu loolu lan la peggu askanu Sénégal di ñaan doomu aadama ak Awa. tonton ba may def recherche di gëstu yow pour sunu émission bi lu ma gën a impressionné mooy choix yi tur yi nga jox sa doom yi comme ay Aline Sitoé Diatta lan moo waral loolu. xam nga ndey baay maam ak maamaat ñoo ñu jur yar ñu xalal ñu yoon yar ñu sas ñu tur ak sant ak wareef nasaraan looloo waral nasaraan ne que l'éducation est une socialisation bañ ma yaree ci loolu xamal ma tam jëmma yi nga xam ne fii la feneen la ci àdduna si te nar ñoo jëriñ ci loolu moo tax niñ ma yare woon am naa ku ma tudde woon sama benn doom bu ma tudde woon Fodé Kaba Baja Mori Janta Faluta te bokk ci xilaasu Sénégal am na ku ma tuddee sama maam Lat Joor am na ku ma tuddee Aline Sitoé Baliba Diatta am na ku ma tuddee Ndate Yàlla alors am na tam ñu ma tuddee Mao tuddee Ernesto Che Guevara loolu yëpp la ay taxandeeru jëf la boo xam ne grande exemplarité la ay royukaay nañu war a doon te si loolu ndey ak baay ñama jur maam ak maamaat yar ma ak li ma wër yëpp ma tibbatam si xilaas yooyu le ne ma tibbee fii tibbe ko tam bitim réew ndax mun koo jëriñoo loolu moo waral ma tudde leen ko am naa tam sama benn doom bu tudd Ho Chi Minh tam waaw Ho Chi Minh keneen ki Mao Zedong Lat Joor Mao Diop Ho Chi Minh Fodé Kaba moom moo gaañu Fodé Kaba Doumbouya moo gaañu voilà Ernesto Che Guevara Ndate Yàlla Jëmmat Mbodj yooyu yëpp la voilà ay takkandeer nañu ay doom nañu voilà. nañu dugg tuuti ci sa enfance ba ngay nekk xale yow da nga mës a nekk bañkat wala da nga kalmoon. xam nga bi ma juddoo màgg ndey ak baay ñoo ma jur dëgg la mais sama benn bàjjen génn na dafa toxu sax génn na àdduna xam naa mu ngi ñuy gis te mu ñuy dégg tam sama bàjjen bu tudd Emilienne Sagna sama rakku papa la moo ma yar moo ma jël si Ndar ndax bi ma juddoo sam papa dafa dem si 2e guerre mondiale daal di fa neewoon prisonnier en Allemagne dégg nga ci fekk na mu judd mu dem nekk prisonnier pendant 4 ans en Allemagne bañ ko libéré mu daal di dellu France pour reprendre ses études universitaires à Bordeaux ak kii nu mu tudd ak Paris alors ci la dajeek benn xaritam xamante moom te ñu tuddee ko te ne woon tuddoon Ho Chi Minh nekkoon Nord Vietnam et cetera. moom nga tuddee sa doom. moom laa tuddee sama doom am naa sama beneen doom boo xam ne Lat Joor la tudd Lat Joor Mao Diop dégg nga ci sama maam Lat Joor kër sa xewat soxna Mbay ma xurija fat maag joor mu neex Mao kooku mooy suñu Kajoor mooy sama kër baay moom laa ko tudde ko Mao Zedong tam parce que Mao daje na ak moom ñetti yoon à Pékin dégg nga ci ñetti yoon à Pékin benn bi ak ndem si yàlla si
Samba Ndiaye, qui était professeur agrégé de sociologie et qui est décédé, qui était signataire au manifeste du PAI. Benen bi ma ngi fa dajee ak tonton Li Tidiane Baydi signataire manifeste PAI dafa gaañu. Benen bi Laurent Kabila père bu nekk congolais ba pare ma dajewaate moom à Nankin à l'institut politico-militaire de Nankin loolu yëpp moo waral te dafa jóge ci jur ndey baay ak niñ ma yare bu sama bàjjen Emilienne tout ça voilà bon sama bàjjen Emilienne ba ñu ne sa parce que bi sama pap bi mu nekkee prisonnier tout ça dañu newoon yaakaar dañu newoon dafa gaañu te mu daal di ñëw daal di ma jël ci Ndar indi ma moom sama bàjjen Emilienne yar ma kon ci biir Dakar ci biir Dakar la ñëw mu yar ma ci biir Dakar 57 rue Carnot nañu dëkkoon Njóobeen la tam bokk na ci Njóobeen 57 rue Carnot boo jógee rue Carnot dem ci gannaaw Njóobeen 33 rue Félix Faure yooyu yëpp suñu kër la woon. nañu dellu tuuti ci sa ba ngay nekk xale sa enfance ban façon xale nga woon lu tax nga tàngoon lan moo tax nga dugg ci révolution bi. ah bon d'abord dama amoon benn ki ma doon yar sama bàjjen bañkat la woon. waaw bañkat la woon lu dul dëgg daal àndu ci woon. sama maam Suzanne pareil sama nijaay Mokhtar Diallo pareil sama jëkkëru bàjjen Emilienne ñoom tam noonu waaw dëgg daal si nañ ma yare dëgg laa daan gis si ñoom ba pare ci nañ ma jàngal ne que waruma jënd jaan si pax waaw jëf mooy nattukaayu dëgg alors ci laa jëlee jikko yooyu yëpp entre temps may màgg ak moom entre temps sama environnement dafa constitué woon ñoo xam ne ay anti colonialiste ne ñoon maanaam nootaange ak loraange bi nga xam ne tubaabu daankat bi sa jamono yooyu daf ko fi dugaloon kii ñoom ànduñ ci woon ma koy gis di dégg ñu may raconter tout ça et cetera rek ma xam nga rek xaleel day toppandoo. Alors ma daal di dugg ci loolu di màgg ci loolu ba entre temps mu am apparition feeñu kii PAI feeñu mu feeñu ci bindam mu feeñu ci kàddoom lépp ak ci jëmmam yëpp ak ñeneen man tam ma koy dégg et cetera bokk ci jeunesse beek yooyu et cetera ba keroog ma gën a dëgër maa ngi gis baay noonu la bàjjen nii la nijaay noonu la sama environnement immédiat noo jëmma jooju la waaw yooyu la woon alors entre temps loolu laa màggee ba dem Europe tout ça là ba nekk militant communiste marxiste léniniste maoïste ba léegi ma nekk ko ba léegi ba sànq du ma jënd jaan si pax dañ ma yare woon lan luñ ma yaroon du ma sàcc du ma ñaan du ma fen du ma ñëw alalu jaamur kaay bu ma nekkee cimetière mi wala kër jaamur kaay ndekk suur naa kaay añ suur naa kaay reer suur naa maanaam daal jikko ndew nañ ma yare woon. ba ngay màggee plateau yow ak say xarit say moroom yan rukk nga doon dugg pour divertiru. xam nga jamono yooyu le def daan am ay kii nu mu tudd ay nuit blanche di naan ataaya tout ça et cetera wala bu fekkee ne am na tonton yeeg bàjjen yeeg tante yi dañu organiser ay nuit de danse ak affaire yooyu yëpp la dañ daan ànd ak ñoom et cetera mais di ràññale tem lu jur ak lu jubul lu jub ak lu jubul et cetera loolu la daal en tout cas daal si doxalin bi si nit ñu yare niñ ma yare si daf daan njëriñ si sama ay doxalin. waaw doxalin la maanaam li nasaraan tuddee doxalin maanaam pédagogie waaw dégg loolu yëpp dama daan ràññale lu war ak lu warul lu baax ak lu bon dégg nga ci fan laa ko jëlee loolu yëpp la maa ngi ko jëlee si ñi ma jur ñi ma yar ñi may dëkkal bés bu nekk et cetera voilà. gis naa ne que xaritoo dafa am solo ci yow
gis nañ fii sa relation bi nga amoon ak Mawade Wade sooy ut xarit yan valeur ngay ut ci xarit. ngor jom loolu yëpp day feeñ ci jëf jëf mooy nattukaayu dëgg jëf moo mun làmmiñ ndax jëf nga teg ci sa bët ñeneen teg ci bët mbooloo teg ci bët fekke ko yooyu la jëf mooy nattukaayu dëgg wute naag làmmiñ làmmiñ li ci ëpp fen rambaaj ak tarbiyu alors loolu day leer bu baax a baax a baax a baax a baax ci la foofu ci laa ko jëlee tam. dégg naa ko bëgg ay taalif nga ban façon musique ngay déglu. dinaa déglu musique yu bare yëpp dinaa koy dégloo yooyu. mais kan mooy sa artiste préféré kan nga ci gën a di déglu en fait. am naa point de vue très critique dinaa déglu ñi woy si kàllaama wolof wala si tubaab beeg ñoom seen et cetera mais damay fàttaliku tam ne que bokkoon naa si langu Tchad Sénégal le front culturel sénégalais. ba pare mais tibb encore ci suñu xilaas suñu histoire suñu xilaas suñu aada tout ça loolu la. bañ naa yaay ku may nooto ndax nootaange jaam rek moo koy nangu bañ leen moom moo suufeel caada jëriñoo kom teg loxom bi si doxalinu réew mi wóor na ñoo bañ ñoo lànk duñ ko nangu nootaange loraange la duñ ko nangu loolu nag moo may ngemb may jàkkaarloo di jàmbaarlu rek jékki-jékki rek sama xel dem si maam Lat Joor ñaani bañ na Jaalo Mbaba Joobo ñaani bañ na Joob Jaalo Fatma Xureja Fatma ak Joor mu neex maw cey doole la de nga ne nii loolu comme fu mu jublu si maam si baay fan cilmaxa fan xilaasu Sénégal waaw doyul foofu de ma ne nii kan la waalo kër Ndey Jóob tam la de Massaer Jóob ma Roso Tase Jóob ba jur Sidiya Ndate Yàlla Jóob cay caane salimata di fàttali ko Ndeer am naa ñeenti maam yu des Ndeer 7 mars 1820 loolu yëpp ma ëmbee ma téye ko war naa bokk si ñi nga xam ne bu subaa ci seen jëf ak seen ngor war na ñu teen di xool naaj wi bañ a bokk si ñuy sëgg ngir gàcce loolu nag fa lay tibbi sama doole waaw moo tax ma ne la benn picc mu mënul yëgle nawet mbooloo mooy doole te duma jënd jaan si pax ku jaay sa ngor ak sa jom nag sa affaire la ku mënul toppatoo ngunu ganaar noo yenoo réew voilà sama xalaat ak xalaatin yooyu le ñoo waral may fàttaliku yoon bañ ma xàllaloon te ma war cee jaar. macha allah tonton sama yaram daw na trop ci woy bi nga fi woy léegi temps bi nag moo ñu ko mayetul moo tax fu mu nekk nii xam naa dañuy pare pour tàggoog ñu ñuy seetaan maa ngi lay remercier ci dal bi nga fi dal tey maa ngi lay bàyyi nga remercier ñu ñuy seetaan. waaw di leen nuyu di leen sant di leen wax ne que mbooloo mooy doole. jëf mooy nattukaayu dëgg bu ñu xàdde bu ñu naagu yoon wi gudd na de te dara sotteegul jëf mooy nattukaayu dëgg ngor mooy faj gàcc doomu réew mooy tabax réew waaw wóor na ma nekk bu subaa dinañu seenu naaj wi di seenu suñu mbëgte ba keroog ba timis jékki-jékki rek lu ñuy def doon teen nii rek daal di gis asamaan si ni mu bleu ni mu tapissé d'étoiles ak lan ak éclairage yu
weer wi lune bi daa di dëgëral suñu xalaat ak xalaatin bu ñu tëddee daal di nelaw di xandoor bu ñu yeewoo jàkkaarloog di gis naaj week ak war a góorgóorlu di fàttaliku sasu ndey baay maam ak maamaat la jóge sa yoon ba ñu xàllal di fàttaliku la nasaraan ne tuddee l'éducation est une socialisation jikko jéeg si yëpp si jëf nañ koy jële de jikko yooyu la jëf nañ koy jële ñu ngi koy jële si yoon bi nga xam ne ndey baay maam ak maamaat yi ñu jur dañu ko xàllal teg ñu si yoon woowu la cey jërëjëf tonton jërëjëf. C'était tout pour moi maa ngi leen di remercier ci ànd bi ngeen ànd ak seen émission héritage ak Awa di leen jox rendez-vous beneen yoon ak yeneen invité ciao et à la prochaine.